maintenant nag ma dugg ci li nga xam ne yéen ñëpp gis ngeen ko mooy ki nga xam ne moo ne woon fekkee ma ci boole tey dane sama poos ma ci boole fekkee ma ci boole yéen ñëpp gisoon ngeen ko moom Youssou Ndour mu ne moom ci élection 2011 2012 day nekk candidat parce que moom fekkee ko ci boole day taxaw xeex Ablaye Wade nag Ablaye Wade daa yàq réew mi waaye Youssou Ndour comme ni ma leen waxoon fan yële waa léegi Ablaye Wade nam yàq woon réew mi est ce que ñii fi nekk yàq woon réew mi lu ko gën a garaaw kenn dégg ko ci pendant fukki at ak ñaar mu ànd ak ñoom di nguur barki démboo Njaay nag ma gis Sénégalais yi bari naan Youssou Ndour nee na léegi moom farul fenn le moment opportun lay décider est ce que xam ngeen lan mooy moment opportun bi day xool kuy gagné fi mu toll nii li muy xaar mooy kuy gagné mu dem ànd ak moom parce que moom ci système bi la bokk mënta far ci opposition maanaam kuy gagné lay xaar entre le premier tour et le deuxième tour da ngeen dégg Youssou Ndour tànn kan lay àndal parce que élection bu ñu xasee def premier tour bi rek dañuy xam kan mooy gagné bu fekkente ni dem nañ deuxième tour te élection yi jàpp naa sax man ni nar naa laaj parce que deuxième tour naru cee am parce que premier tour la Ousmane Sonko di gagné comme Ousmane Sonko mooy gagné dès le premier tour kon man jàpp naa ni taxaw di yaakaar ab deuxième tour sax wax caaxaan na kon moom deuxième tour lay xaar pour yaakaar ne mën naa fari ca kay gagné Ousmane Sonko nag du ànd ak i tappalekat bis buy gagné réew mi ci dëgg la koy gagné teg ko ci yoon nekkal fi Sénégalais yi du fi nekkal benn tappalekat kon moom comme ni mu ko waxee woon ni fekkee ma ci boole na ko soppi ni sama poos sama ci boole parce que moom instant bi intérêt lay calculer moo tax mënut a far parce que xamagul kuy gagné comme xamagul kuy gagné moo tax daan tekk de xaar xool kuy gagné moo dem ànd ak moom nit ku mel noonu nag man jàpp naa ne wax dëgg yàlla buñ taxawee des fois di ko kañ ak naan li mu représenté Sénégal néew ma nekkul un artiste planétaire loolu kenn wérantew ko loolu yàllaa ko may nañ ko nangul teg na également ay structures yoo xam ne ngi jël ay sénégalais loolu yàllaa ko may am na taxawaay ci loolu dañ ko ci encouragé di ko félicité parce que ñoom suñu sañoon sénégalais bu nekk nga am taxawaay pour sa réew waaye nag nañu waxante dëgg position yi muy nekk mooy kuy falu rek lay àndal moom yoonam nekkul ci lu dul intérêt parce que même Ablaye Wade ba mu koy xeex 2012 naan moom daa ñëw parce que Ablaye Wade yàq na réew mi daa ànd ak Ablaye Wade fu ne ci àdduna bi waaye Ablaye Wade ànd ak Ablaye Wade nguuru ba doyal bi mu demee ba pare ci loolu mu dem ànd ak Macky Sall ànd ak Macky Sall fukki at ak ñaar léegi ba mu des ñaari weer nga taxaw ne man ànduma kenn ci élection yi te barki démb boo jaay nga ne Macky Sall di ko kañ naan ko yow la Sénégal lay bëgg di ko tagg tey parce que xam nga ne Macky Sall day dem léegi yow xamoo kuy gagné nga taxaw ne non man ànduma kenn léegi damay xaar bu la moment bu jotee rek daan tànn kan lay tànn day xaar day xool kuy gagné léegi nag nit ku mel noonu kon bu mu wax ne askanu Sénégal moo ko ñor moom xam nga lu ko ñor poosam intérêt yi boppam ñoo ko ñor réew mi ñoru ko mës a demal fenn réew mi kon nag loolu il faut nit ñi xam ko man moo tax bu ma gisee ñu koy jox importance boobu par rapport ak position yi muy am sur le plan politique mais moom position yi muy am yëpp moom la amal njëriñ mais amalul njëriñ keneen loolu nag wax dëgg yàlla mu neex ma naqari mooy dëgg gi parce que man comme moo koy waxee man ragaluma ko ma mere damay dut baaraam ci li nga xam si moo am lii dëgg gi ku ma ci mere tamit ma xam ne mere nga ma mais man ragaluma ko ma mere lii dëgg daal mooy moom dañu woon fekkee ma ci boole tey bay boo mu soppi ko wax sama poos sama ci boole day xool kuy gagné mu ànd ak moom du leneen beneen bi nag mooy moom laay mujj tey mooy ñu ñëw ci fan yi li ngeen gis fan yi li ngeen gis mooy ñi ngi am ay tappalekat yoo xam ni ñaari journaliste lañ yoo xam ne ci suba ngoon ci tappale la ñuy xëy ci la ñuy gont ñaari journaliste yoo xam ne suba ngoon ci tappale la ñuy xëy di ci gont lu tax ñuy xëy ci tappale di ci gont mooy ñoom système bi fi nekk ci lañ bokk ñaari journaliste yooyu télé yépp ñu ngi fay dem fan yi surtout kenn ki nga xam ne moom nee na président dafa moom mooy yore groupe de presse am nga xam ne xëccoo suuf la fi nekk suba ngoon moom gis nañ ko télé yépp invité ko semaine bii nu génn mu nekk télé bu nekk mu dem fa wax lu ko neex daal di wax d'abord ci ñaari mbir tantôt mu ne Ousmane Sonko mënta bokk ci élection yi ku ko jege mënta bokk ci élection yi maanaam képp ku bokk Pastef mënoo bokk ci élection yi ndaxte dañoo dissoudre Pastef wala ñoom ñu ngi ci kaso bi di def ay amalgame tappale daan Ousmane Sonko mënta bokk ci élection yi moom Madiambal Diagne
fu ne mu dem taxaw fa ne Ousmane Sonko mënta bokk ci élection yi télé yëpp dem na wax ko fa daal ne Ousmane Sonko mënta bokk Bassirou Diomaye Faye mënta bokk non ñi erreur sax lañ ma def loolu nee nañ mu layale ko ne Ousmane Sonko il est dangereux pour la République nee na Ousmane Sonko dafa nit koo xam dafa nekk nit koo xam dafa dangereux pour la République waa léegi moom waxul ñu rek moom kay li mu la wax mooy Ousmane Sonko est dangereux pour nous le système mais pas Ousmane Sonko est dangereux pour la République ñoom système bi ñoom la Ousmane Sonko dangereux pour ñoom mooy waa tëdd muy dox yi tappale muy dox yi sàcc muy dox yi ñoo ñëpp ma tudde leen système bi ñooñ la Ousmane Sonko dangereux pour ñoom mais askanu Sénégal Ousmane Sonko gën ci ñoom moom xam na ko parce que bu taxawee naan Ousmane Sonko c'est un rebelle Ousmane Sonko c'est un rebelle di stigmatiser ab région parce que tout simplement Ousmane Sonko Ziguinchor la dëkk mu ne Ousmane Sonko rebelle la parce que bi ñu fi reyee ay rebelle biñ fi reyee ay soldats moom Ousmane Sonko kenn dégg ko mu joxe ci kàddoom mais Ousmane Sonko daa jiite réew mi bay wax nee na wax ci ay soldats yu nu rey man mii est-ce que wax naa ca mais loolu comme c'est des questions yoo xam ne c'est des questions de sécurité Ousmane Sonko xamul nu mu demee nan la cay waxee xoolal ma bii tappale mu ne Ousmane Sonko da cee war a wax lan lay wax parce que daa dëkk Casamance au contraire Ousmane Sonko kay su waxoon ci ay soldats yu nu rey Casamance mu xëy di ca wax daal ni mais Ousmane Sonko mi ay mbiram leeru lan lay wax ci ay soldats yu nu rey Casamance du ci yoonam Ousmane Sonko lan mooy yoonam ci ay soldats yu nu rey Ousmane Sonko ku ne xam na ni kay wax dëgg yàlla Ziguinchor moo koy jiite di waa léegi moom ban intérêt la am ci xaaji réew mi parce que ab rébellion mooy ñoo xam dañoo bëgg a xaaji réew mi pour la yow ko am Sénégal fépp yaa ko am doole buñ demee Touba yaa fay gani buñ demee Kaolack yaa fay gani buñ demee Louga yaa fay gani buñ demee Ndar yaa fay gani buñ demee Dakar yaa fay gani buñ demee Mbour yaa fay gani yow fépp yaa yore doole ban intérêt nga am ci xaaji réew mi tappale kon moom journaliste boobu ab tappalekat la kon dañ leen a yëkkatiwaat ñoom ñëpp pour ñu jóg nekk ci télé de ratatati di jéem a yàq deru Ousmane Sonko naan Ousmane Sonko dafa def appel à l'insurrection moom Madiambal Diagne naan Ousmane Sonko dafa def appel à l'insurrection ah Ousmane Sonko moo wax nañ daggate Macky Sall comme ni ñu defoon Samuel Doe c'est pas vrai Ousmane Sonko waxul nañ daggate Macky Sall def ko ni ñu defoon Samuel Doe il ne l'a jamais dit li mu wax mooy dafa comparer yenn président yi am ni ñuy doxale mën naa jur lu mel noonu mais une comparaison ça veut pas dire que da ngaa wax ne nañ dem def ni ki nangam que ne bu nangam ak nangam amee mën naa jur nangam ak nangam mais loolu bokkul ak nga ne nañ def diw nangam kon moo ko tay li muy def day tappale c'est la même chose ak lim naa Ousmane Sonko gàtta bi moo ko andi kon yooyu yëpp nee na moom yii moo tax Ousmane Sonko mënta doon candidat ci élection yi ñu jëm tappale kon Madiambal Diagne dañ koy wax loo rek ci caaxaan rek la nekk suba ngoon attaqué Ousmane Sonko suba ngoon nekkul ci leneen buñ demee nag ñoom waa système bi ba jaaxle tappalekat bu mel ni Madiambal Diagne ñuy jël ni ko demal ci télé yi nga wax moom day wax ndaxte dañ koy wax loo daa am nag ñoo xam dañuy wax parce que dañuy gis dëgg di ko wax moom nag nekkul ci dëgg ci caaxaan la nekk suba ci caaxaan la nekk ngoon kon nag moom Madiambal Diagne bu mu déranger kenn ci ñi nga xam ñu ngi koy seetaan loolu muy wax dañ ko koo waxloo ñi ko waxloo mooy waa système bi parce que ci la bokk parce que moom Madiambal Diagne mais il faut mu tiit pourquoi il faut mu tiit parce que Madiambal Diagne nekkoon bi ab journaliste boo xam ne yàggul avant muy nekk journaliste sax dafay journaliste bi juste la bëgg a wax sax quoi nekk di wëndeelu ci organe yi mais avant mu koy nekk sax moom ab greffier la ñu dàq ko ca tribunal lan la fa def na ko leeral Sénégalais yi moom Madiambal Diagne mais beneen bi mooy moom Madiambal Diagne li nga xam ne moom moo am ci li nga xam ne moom mooy taxawaayam bi nga xam ñëpp ñaawlu nañ ko ñëpp xam nañ li ko waral parce que moom système bi da koo profité bu ñu nee Madiambal Diagne di jaay immeuble di taxaw di xëccoo ay terrain jàmbur dem na actuellement tabax ci terrain jàmbur boo xam ne dañ ko war a toj ki moom terrain bi mi ngi tudd Cheikh Tidiane Diagne mi ngi Canada la nekk di fa dund moom Madiambal Diagne Canada ki nga xam si moom fële moom Cheikh Tidiane Diagne moom la Madiambal Diagne dem tabax ci terrain bam ci tabaxee jaay ko doole kooku dem yóbbu ko tribunal nee nañ Cheikh Tidiane Diagne moo ne ci dëgg et que Madiambal Diagne na toj immeuble bi na ko toj ba noppi na ko an bam set wecc ci alalam na ko toj ci alalam bu ko tojee ci alalam na ko an bam set wecc loolu la tribunal bu Dakar wax ne Madiambal Diagne dafa tooñ Cheikh Tidiane Diagne dem ci terrain tabax fa R+3
R+3 la dem tabax ci terrain jàmm man yore naa preuve yi bu ko weddee ma génne yore naa ay message yu mu envoyé Cheikh Tidiane Diagne naan ko man di wane arrogance naan ko man sama yoon nekku ci dama lay retardé nee nañ ma tribunal nee na naa daaneel immeuble bi waaye dama ko daaneel léegi dama lay retardé ba heure bu ma neexee ban retardé ñaari weer la fi dese boo ko gaawul daaneel xam Madiambal Diagne boo daaneel immeuble lu Cheikh Tidiane Diagne boobu nga tabax ci terrain Cheikh Tidiane Diagne boo ko gaawul daaneel ba nguuru président Macky Sall abal ñu di nga xam ne lépp dëgg la ñi lay protégé teguñu ko ci dëgg tribunal àtte na tribunal moo ne na nga dem daaneel immeuble bi amul benn la mesure est exécutoire amul dara lu ñuy xaar kon système bi fi nekk nii rek ñoom ñoo am intérêt ci ñu dem daaneel immeuble bi yow sax da nga ci am intérêt boo seetaanee bañ a daaneel immeuble ba 2024 jàll incha allah di nga xam ne lépp dëgg la yow Madiambal Diagne demal nga daaneel immeuble bi nga tabax ci terrain jàmbur yow Madiambal Diagne am nga loola doy demal nga daaneel R+3 bi nga tabax ci terrain Cheikh Tidiane Diagne nous avons tous les éléments que yow sa bopp reconnaître nga ni da ngaa tooñ et puis Madiambal Diagne fan la jëlee alal ji muy wax ne mu ni moom dafa proposé ñaari wax sax la wax dafa njëkk a wax ne dafa proposé 90 millions Cheikh Tidiane Diagne da ko proposé 90 millions mu dem ci émission bi may wax ne fan yii def na ko mu ne mu wax fa 90 millions ba mu noppi bi mu waxee 90 millions la proposé à travers doomam moom la proposé Cheikh Tidiane Diagne mu dem tamit ci beneen émission mu wax fa 88 millions naam dañ mën nañu wax ne 88 millions ak 90 millions sorewuñ mais Cheikh Tidiane Diagne nee na moom jëlul sa xaalis tojal immeuble bi et puis teg ca naan man sama doom teg na ca 6000 mètres carrés yoo xam da koo am ndagga xol ba xool ma ji caaxaan ndagga xol ba yéen population ndagga xol ba yi li ngeen doon wax ñëw na doomu Madiambal Diagne fan lay jëlee 6000 milliards fan lay jëlee 6000 mètres carrés doomu Madiambal Diagne fan lañ ko war a daggalee 6000 mètres carrés ci ndagga xol ba nga xam ne suuf la Sénégal gépp bokk waa dëkk ba ci boobu dëkk sax amuñu fa ñu jëbëri ca ñoom amuñu fa 150 mètres carrés ñu mën a jël doomu Madiambal Diagne mooy kan ba ñu war ko faa daggal 6000 mètres carrés loolu moo lay wane Madiambal Diagne lii tax suba ngoon mu nekk ci di yàq deru Ousmane Sonko parce que dafa xam ne bu Ousmane Sonko demee jëlee réew mi en 2024 lii mu fi def ci tappale yëpp dinañ ko leeral loolu mooy jafe-jafe bi Madiambal Diagne nekk loolu moo tax bëggul Ousmane Sonko boo ko tuddalee Ousmane Sonko rek mu tiit parce que xam na lim def dafa xam ne bu Ousmane Sonko ñëwee jël réew mi léppay leer parce que doomu Madiambal Diagne mu naan sama doom joxe na 90 millions pour ñu dàmpe ko Cheikh Tidiane Diagne moom nga xam ni moom lañ dem ñoom moom tabax terrain ci mu ne doomam moo fa dëkk mu ne immeuble bi mu tabax ci terrain jàmbur boobu tudd Cheikh Tidiane Diagne mu ne immeuble R+3 ba mu fa tabax nee na doomam moo fa dëkk di wane ne moom sax foofu dëkku fa am na yeneen di wane ne daa am alal waaye léegi bu noppi naan doomam nangu naa fay 90 millions bu subaa mu ne 88 millions te ñaar yëpp dara du ci dëgg parce que Cheikh Tidiane Diagne nee na ma ñoom loolu lépp proposé wuñ ko avocat am kenn proposé ko lu muy wër di wax ci télé yi rek la amul benn firnde bu mu mën a génne ni loolu la ñu waxante te moom nee na jaayul terrain moom daal Madiambal Diagne tooñ na ko dem tabax ci ab terrain li mu wax mooy na dem toj immeuble bi parce que loolu la tribunal àtte kon Madiambal Diagne yow am nga loola doy lii ngay wër di wax yépp kon ñi muy seetaan li ma leen bëgg a xamal mooy Madiambal Diagne li muy wër di yàq der Ousmane Sonko c'est parce que dafa tiit parce que bu Ousmane Sonko jëlee réew mi lim fa def ci ay tappale dañ koy leeral parce que Ousmane Sonko du fi ànd ak kenn muy def yëpp tappale du ko defal ay jegeñaaleem du ko defal mbokkam du ko defal keneen ku mën a doon kon nag comme xam nañ ñoom ne Ousmane Sonko bis bu jëlee réew mi da koy teg ci yoon képp ku fi defoon du loolu yoon dañ koy tegaat ci table ji ñu teg ko ci yoon te Madiambal Diagne xam na ni loolu mu def tegul ci yoon ak yeneen fan la doom di jëlee 6000 mètres carrés ndagga xol ba yéen ñi nga xam ne yéen a nekk dans la zone de ndagga xol ba Ambour yéen xam ngeen ni foofa coowal suuf du fa jóg mais fan la doomu Madiambal Diagne mën a jaar ba fay am 6000 mètres carrés joo xam dañ ko koy jox mu war koo ndàmpe koo xam ne daa dem tabax ci terrain et puis ku fa am 6000 mètres carrés leneen lan nga fa dese loolu lépp xam nañ ni bu nguur gi jeexee dañ ci def ay audit dañuy am def un audit foncier xool suuf yi nga xam moom la ñuy wax ne Madiambal Diagne ko moom ak tappalekat yu mel ne Madiambal Diagne fan lañ ko jëlee ñu leeral ko ku ci nekk la nga jël te waroo ko war a jël ñu tegaat ko ci yoon
luñ ca war a jaay dugal ko ci àllu askan ñu def ko luñ ca war a dindi exproprier la delloo ko askanu Sénégal delloo ko nguurub Sénégal ñu def ko kon loolu moo tax système bi ñi ci nekk ñëpp tiit à commencer par Madiambal Diagne mi nga xam ne il est au cœur du système parce que journaliste yu bëri ci système bi lañ bokk beneen journaliste bi bokk ci système bi mooy Cheikh Yérim Seck yéen ñëpp gis ngeen ko mu taxaw naan Ousmane Sonko d'abord avant ñu Ousmane Sonko mu taxaw naan Amadou Ba mën naa gagner élection yi dès le premier tour xoolal ma ji wax ju xeebu Amadou Ba nu muy gagner élection yi moom Amadou Ba daa mën a dem deuxième tour bay gagner élection xanaa koy gagner élection da ngay mën a dem deuxième tour Amadou Ba daa mën a am 20% fu mu koy jëlee bu élection yi jaaree yoon Amadou Ba du dem deuxième tour moo la ko gën a xam mais moom ab tappalekat la dañ koy wax loo muy wax du koo xam ne day xool dëgg di analyser di wax déedéet dañ koy wax loo muy wax kon Madiambal Diagne ak Cheikh Yérim Seck ñoo yem kiif ñu ñuy wax loolu nañ rek ñuy wax kon nag loolu mu wax ci Amadou Ba moo la gën a xam ne mënta ne Amadou Ba mënta dem deuxième tour bay gagner élection loolu nag li nga ciy jàngate mooy ñoom li ñu wax ni dañoo am 3 millions 700 et quelques mille parrains waa léegi yow Amadou Ba mu kenn xamul kenn gis ko fenn muy parrainé fan la mën a jëlee 3 millions 700 et quelques mille parrains loolu tappale weesuwu ko amuñu ko jegewuñ ko boo ko divisé par 20 amuñu ko loolu ñu wax noonu dañ koo wax nag pour mu jox ñiy xalaat mu sóoraale li ñu bëgg a def li ñu bëgg a def mooy ëllëg ñu am lu ñu layale li ñu bëgg a def ëllëg kooku nag dafa laaj taxawaay te dinaa ci ñëwaat gis nga ñoom seen 3 millions 700 et quelques parrains yi nii wax ñoo la gën a xam ne amuñu ko man loolu duma ci sori ñoom xam nañ ni amuñu ko Benno Bokk Yaakaar mënut a dajale loolu Macky Sall sax bu nekkoon candidat mënut a dajale loolu parce que dem boo njaay kay dem na fi élection bi mu demee élection est-ce que am na lu toll noonu wala lu ko jege mënta ne kon nag bébé Amadou bii nga xam ne kenn xamu ko kon moom nu mu mën a ëppalee Macky Sall ay pare xam nañ ni ci tappale lañ nekk mais lan cay wut moo am solo li tax ñu naan am nañ li mu paree bu toll noonu c'est parce que dañoo bëgg a wone ni ñoom ëllëg mën nañ fee ay gagné ay élection dès le premier tour loolu la ñuy waajal mais kuy gagné ay élection dès le premier tour da ngay ñemee taxaw ci mbedd mi di campagne Amadou Ba fan lay campagne waaw damay laaj sénégalais yéen waa Sénégal Amadou Ba ban quartier la nar a dugg bu campagne bi commencé di campagne fan lay dugg fan ak bu demee lu mu fay wax Amadou Ba bu duggee di campagne lan lay wax sénégalais yi ñoom nga xam ne parrainage sax ñemuñ ko def ci mbedd mi kenn gisu leen ñu parrainé kenn gisu leen ñu parrainé ci mbedd mi ñu mu ñoo wàcc ci terrain bi di parrainage bu tappale waa léegi nag nooy ko def parrainage tappale nga war a def élection nooy campagne fan ngay def nga xam ne moom même ay réunion yi boppam bu ko defee day tas na xeexoo yéen ñëpp gis ngeen ni yéen defagul yëpp daa tas amul benn réunion bu Amadou Ba defagul boo xam ne demuñu ba ci digg ba rek